juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës député yi fare ci coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag daje nañoo ak taskatu xibaar yi niki tey ñoom nag li ñuy sàkku ñu bàyyi rek ñi ñuy wax ay détenus politique nu mu gën a gaawee. leneen ci ay ponk délégation bi waa CEDEAO daal di yónni woon fële ca diwaan bu Niger ngir ñu gisanteeg way fipp yu téye nguur ga mujj na antu ba tax général Abdourahmane Tiami di sàkku rek ñu may leen ñetti ak gën gaa bëri ngir ñu mën a amal ay jongante ca boobule diwaan. ci jamonoy nawet bi nag ak ndox mu bari mi ñi nga xamante ne dañuy yor ay ndaamaar wala sax ay moto dañuy faral di am ay panne yu metti ba tax suñu ndaw di Astou Balde ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage bi ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. fukk ak juróomeelu sommet bu BRICS dinañ ko amal nag fële ca Afrique du Sud li ko dale ñaar fan ak ñett jàpp ñaar fan ak ñeent ci weer wi ñu nekk di utu njiitu réew mi Macky Sall nag dana teew ca boobu leen ndaje mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxeeloo tuuti ñu faram fàccee. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doore ak député ya fare ci coalition Yewwi Askan Wi ndaje bi ñu doon amal ak taskatu xibaar yi niki tey ci suba fële ca siège bu PRP ca boobu leen ndaje nag ñoom woote nañ ngir ñu bàyyi rek ñuy woowee ay détenus politique ñoom sax ñuy ñaan rek jàmm dellusiwaat ci espace politique bi ba ñu mën a jëm ci élection yu mucc ayib ci atum 2024 Seydina Omar Diop Aline Badara Ndiaye ñoo ñu teewaloon ca boobu leen ndaje. ñenn ci coalition Yewwi Askan Wi amuloon niki tey ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi gannaaw ba nga xamee ni rek daal di nañu suuxal seen parti bi ak itam ñu jéem a rek daal di amal ab ndaje te ñu leen koy dàqandil ci yoon yu bëri. ci noonu nag daal di nañuy ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne rek moom la ñenn ci ñi nga xam ne teg nañ leen loxo foofu la ca Ndungu Sine di dund. parce que kaso nag amul point de presse kaso amul ñaxtu kaso amul dara loo xam ne mën nga ko def nit ñi ne. gaa yi tey dañoo wane seenu mer lu dul benn arme kese moom la ñu am mooy xam naa toog xiifal pour wane jafe-jafe ak jàpp bi nga xam ne kon jàpp nañ leen ko ñu nekk ca gudduñ toll nii nag ku waxte yàlla rek tax détenu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kaso bi yëpp mën nañoo jàpp ne que ca ëpp tur gën ca siiw di président Ousmane Sonko moom it mu nekk ci situation bu ni mel ba tax na tey groupe parlementaire Yewwi Askan Wi grève de la faim bi nga xam ne nemmeeku nañu ko te détenu ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw injustement li ko waral moom lu. fàttewuñu itam mbirum Ngagne Demba Touré mi nga xam ne rek dafa daal di gàddaay ñuy xamle ni am na si ñeneen ñu bokk ci parti bi di Pastef ak ñu ca fare ñoo xam ni yoon mu ngi leen di wër mu doon lu ñuy ñaawlu lool. jël ay doomu sénégalais di leen gàddaayloo bi ci gën a xëj na siiw moom mooy maître Ngagne Demba Touré mais ñeent fukk ci ay ndaw yoo xam ne actuellement daw nañu. te sénégalais yëguñ leen boo xam ne nag ci biir kaso boobu ba léegi économiquement ñoom waa diaspora boobu nga jël sa liste ñu déggu ne teg nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne ay tur yoo xam ne dañ leen a bind ne ku ñëw nañ la jàpp ku ñëw màggal si nañ la jàpp même boo màggal siwul boo ñëwee ci réew mi nañ la jàpp mu nekk nag situation boo xam ne lu doy waar yemuñ ca de ñu ne buñ yem sax ci buñ ñëwee nañ leen jàpp mais nañ leen traqué ku ñu fi gis nañ la traqué jàppale indiwaat la fii ci biir réew. gannaaw loolu itam ñu ngi xamle ni gis nañu ñenn ñu bokk ci nguur gi di fësal ni rek démocratie am na file ci réew Sénégal waaye ñoom duñ leen ci bàyyi benn yoon ndax ak situation yi ñu fi gis dinañu wéyal ba tey xeex bi. gars yi mayuñu de pour ñu wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeex bi ñu bañ a découragé bind nañ ko continuer wax nañ ko continuer moo waral tey ñu ñëw fii fekkuñ fi gendarme yi te mu nekk loo xam ne nag. ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeex bi waruñoo renoncé wu te waruñu tamit bàyyi. ba tey ci ndaje bi nga xam ne rek moom la ñenn ci njiital coalition Yewwi Askan Wi amaloon ñu ngi àddu jëmale ci ñàkkum soble gi ñu nemmeeku file ci réew Sénégal ñoom nag dañu jàpp ni li ko waral du lenn rek lu dul ñàkk mën ak ñàkk xam gu nguurug Sénégal moo tax lu ni mel daal di am. dañuy desandi ca boobu leen ndaje wàllum tukki gu jaarul si yoon bi rawatina mbëkk mi nekk na lu waa député ya fare ca coalition Yewwi Askan Wi doon waxtaane niki tey ñoom sax ñu ngi woo gouvernement bu Sénégal ngir mu gën a am taxawaay bu mucc ayib ngir rek mën a dakkal lu ni mel Ahmed Aïdara kenn la ca député ya fare ca coalition Yewwi Askan Wi ñu teewlu ko ci micro Seydina Omar Diop Aline Badara Ndiaye. ñu ñëw nag ci lu jëm ci wàllum li xew Fass Boye ñu jaale ñi nga xam ne ñoom la seen doom des ci biir ndox mi mu nekk nag lu méttee
mais waa Fass Boye googu de li leen dal na ci ay gox yu bari. Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi te moom moo fi waxoon ne immigration clandestine jeex na, inondation jeex na, lu nekk mu wax ko. tey nag la gën a garaaw ñu ñëw ci wàllu mbay mi Barça wala Balzac ji defuñu benn politique de jeunesse boo xam ne dina fi bàyyi xale. li gën a doy waar moom sa bopp amatul ci réew mi mais souveraineté bu ñu jekkoo rek la ñuy wax souveraineté. ñoom daal saa yi bu ñu leen jekkoo ñu ne souveraineté, waaw souveraineté ñun dëkk lañ bu moom suñu bopp dugg na fi génn fi, mais saa yi bu atte jotee ñu war a atte ñu daw deuxième. mais alalu réew mi sénégalais ñoo ko moom, rawatina jeunesse bi nga xam ne bu ëllëgee ñoom ñoo fi ne. jeunes yi nga jël ko jox ko tubaab bi, communication nga jox ko tubaab bi, pétrole bi gaz nga jël ko jox ko tubaab bi. su ko tubaab bi yóbboo booy topp tubaab yi. ressources yi tant que ñi ngi koy jël di ko génnee di ko yóbbu booy jël gaal yi topp leen. encouragé wuñ kenn ci immigration clandestine, mais li sabab mbir mi loolu moom moo ko indi, moom mooy cause bi. dundinu doomu aadama yi ak li ñu war a dundee ci biir réew mi boo ko jëlee jox ko un étranger xale yi topp étranger moom moo waral lii. mbirum Juan Branco ak dugg si bi mu dugg ci woon fii ci réew bu Sénégal section bu recherche bu Colobane naka daal dina tegaat loxo beneen doomu aadama buy wuyoo ci turu njooguloo ci guddi samedi jàpp dimanche bu ñu sukkandikoo ci libération bi xamle boobu lee xibaar moom mi la nag ku jege woon maire bu Sangalkam la woon di Pape Sow mi nga xamante nag jamono ji mu ngi ca kaso ba ci lu ñeel boobu le mbir bu ñu sukkandikoo ci libération ba léegi mu ngi xam ne ki la di njooguloo dañu njot na rek moo dalaloon avocat bi di maître Juan Branco ci recommandation beneen maire ba nga xamante nag waxaguñ kan la ak fan la nekk ci diwaan bu Sénégal. ci fàttali nag ki la di maître Juan Branco dafa duggoon rek fii ci diwaan bu Sénégal ci jamono ja nga xamante nag dañu ko tegoon ci ndoddam ab mandat d'arrêt ki la di procureur de la république moo ko def ci ginnaaw si nag ci la ñëw rek ba feeñ ci ab ndaje ak taskatu xibaar yi avocat Ousmane Sonko yi doon amal si ginnaaw bi nag ginnaaw ba muy génn ci diwaan bu Sénégal ngir rek delluwaat ci diwaan bu France lañ ko teg loxo fële ca Mauritanie laata ñu koy jox autorité yi nekk ca diwaan bu Sénégal moom mi la sax jotoon na passé rek ca kaso bu Rebeuss laata ñu koy placé sous contrôle judiciaire ba noppi dellu ko ca diwaan bu France ba mu fekk baax. ñu àddu wax ci leneen douane bu Sénégal nag daal dina teg loxo ay garab yu baaxul ñu xayma ko ci ñetti téeméeri million ak juróom-ñett fukk ak ñaar si suñu koppar ci weeru sulet bi rek fële di Kër Ayib nekk frontière diggante Sénégal ak Gambie neemal nañ fa ay opération yu mucc ayib ngir rek daal di mën a amal lu ni mel yaatal yi ak Modou Diouf. fraude moom rawale ko ci réewu Sénégal dina doon lu jafe rawatina fële ca Kër Ayib di frontière bi nekk ci diggante Sénégal ak Gambie. loolu sax moo waral ba tax ñii di waa douane nationale daal di lancé ab grande opération de bouclage ci weerum juillet bile ci boobule opération ñoom ñi lay di waa douane ñu daal di teg loxo ay faux médicaments ci ab valeur bu tollu ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaari millions ci suñuy koppar 30 juillet bile jàll sax ci lañ daal di amal li nga xamante ni ne moom moo di lu ëpp ci li nga xam ne moo di opération boobule te ñii di waa brigade commerciale bu douane bu Kër Ayib daal di ko amal te ñu bokk ci division bu Kaolack yooyu la opération yi am jamono jile ñu mën ci nemmeeku bi nga xam ne amal nañ ko ci poowu Ndiaoubé Bambali nekk ci axe Kamor ak Kaffrine 12 juillet bi la jàll ci triangle Gossas Kaffrine et Mbacké ak beneen bi nga xam ne am na fële ca Mbar ak Colobane te boo ko xayma lépp mu ngi toll juróom fukk ak juróom-ñett millions ci suñuy koppar. brigade mobile bu Gossas subdivision bu Fatick ak fële ca Dondé bokk ci département de Kanel foofu nga xam ne ñaari nit moom dañ leen fa daal di teg loxo. ci yooyu les faux médicaments ñu gën ci ràññee lii di ay aphrodisiaque ay antalgique ba ci ay antibiotique ñii di waa service douanier yi sax li leen gën a soxal jamono ji moo di def seen kéemtulaay kattan ba jëlee fi li nga xamante ni ne moo di boobule trafic illicite te ñu koy nemmeeku ci territoire national bile. administration bi jaarale ko ci division bu communication ak relation publique ji douane sénégalaise daal di xamle ab yéeneem ngir jële fi yooyu la ñaawteef nga xamante ni ne am na njeexital ci wér gu yaramu doomi aadama yi ak lii di population sénégalaise. fanweer ak juróom-ñaari doomu aadama yu muccoon ca gaal ga bàyyee ko woon ca Fass Boye te mujjoon suux rek ca wax yu Cap Vert daal dinañ leen delloosiwaat fii ci diwaan bu Sénégal niki tey si suba ca boobule délégation nga xamante nag nemmeeku nañ ci jëwriñ ju ñu dénk sénégalais nekk ca biti réew di Annette Seck Ndiaye moom mi lee teewe woon na ko fële ca hôpital bu Sall nekk ca diwaan bu Cap Vert
lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama bokk ci ñàkkoon seen bakkan daal dinañ leen denc ca boobule diwaan ci ndigalu rek seen famille yu nekk fii ci diwaan bu Sénégal yaatal yi ak Ibrahima Mansali. nakar ak gis mi nga xamante ne askan bi faree fële ca Fass Boye ci région bu Thiès moom la ñuy dundee rawatina juróom benn fukki migrants yi nga xamante ne des nañu ci géej gi ñi nga xamante ne ñoom mujj nañu mucc ci boobule voyage ñi ngi yoon tollu 37 migrants tey jii ci suba gi ñi ngi bàyyeeku ci ville bi ñuy duppee Sall pour utali kii di capitale bu Cap-Vert di Praia diggante ñaari ville yooyu mi ngi toll ñaari téeméeri kilomètres fanweer ak juróom ñaari rescapé yooyu la sax tey jii ci suba gi la ñu daal di atterrir ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor ci délégation boobule sax ministère en charge des Sénégalais de l'extérieur auprès du ministère des Affaires étrangères Annette Seck Ndiaye bokk na ci délégation boobule sax laata départ mu ngir utali fii ci Sénégal amaloon nañu benn visite ca morgue bi nga xamante ne foofu la ñi nga xamante ne des nañu ci boobule voyage ñu ngi tollu juróom-ñaar ñoom ñooñee sax daanaka foofu lañ leen di mujjee suul. ñu sukkandikoo ci cabinet bu ministère des affaires étrangères levée du corps ñu ngi ko doon amal foofee ca hôpital ba ci teewaayu délégation diplomatique yu Sénégal ak teewaayu représentant famille yu Fass Boye ci fàttali gaal boobu noonu sax mi ngi yoon yebb ci lu tollu téeméer ak benn migrant ñu ngi yoon bàyyi ko foofee ca Fass Boye ngir utali les îles espagnoles daanaka ci lu tollu benn weer def nañ ko ci biir géej gi loolu nag daal di jur tension bu métte foofee ca Fass Boye diggante jeunesse bi ak takk der yi di duut baaxam état bu Sénégal ci lu ñeel xëyum ndaw ñi. niki tey ci altine ji nag la ñu door essai statique yi jëm ci exploitation bus rapide transit di BRT ba tax gouverneur bu Ndakaaru Alassane Sall daal di xaatimoon rek ab communiqué di ci xamle képp ka nga xamante nag mu ngi nekk ca joojule xàll te nekkin bu jaarut yoon mu jóge fa ni mu gën a gaawee moo xam da nga fay am wàllum njënd ak njaay wala sax ñu fa def seen garage mécanicien mu jóg fa rek nu mu gën a gaawee bu ñu ko deful rek ñoom kilifa yi dinañ jël seen ay motukaay jële leen fa nag ni mu gën a gaawee ngir rek ñi nga xamante nag ñoo di askan wi mën di amal seen dem ak dikk ca jooju lay xàll waaye tamit ñu amal essai yu mucc ayib ngir rek exploitation BRT ñu mën koo amal. ay xibaar ba léegi fële ci cité mixta nekk fii ci diwaan bu Ndakaaru fukki xale lañu teg loxo di ay borom ñaari tur ci weekend bi la daal di amee nag ba tax askan wi daal di nañu si yëy yàbbi ñenn ñi sax ne rek dañoo ñàkk ay repère maanaam amatuñu royukaay ñeneen ñi nag di wax ne yariñ bi nga xamante nag waajur yi ñu ngi koy amal moo nag daal di naxasaay. Arabiyatu Jaata ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu. xamuñu daal dëkk bi yàqu na xamuñu fu ñu jëm. góor jigéen yi bëri na guwén yi bëri na fi te à chaque fois danañ di jàpp dañ di bàyyi. parce que yàlla sax dafa wax ni góor bu def yëfu jigéen rëbb naa ko jigéen bu def yëfu góor rëbb naa ko wax ma nag ay parce que góor yàlla xam nga ak jigéen ni mu neexee nga bu ko fee bàyyi topp sa moroomu góor pour man tamit problème bi ci parents yi la quoi. parce que xale bu juddoo ne si kër nekk ay parents am éduqué ko ni nga ko war a éduqué yaruñu ko bàyyi ko ak mbedd bi rek. mais boo xoolee suñu xale yi mikk yi siyaan sax film yi lépp léegi dafa bëri ay góor jigéen xale yi nekkee siyaan amuñu benn contrôle parental si li ñuy siyaan ñu màggale ko. da ngay gis guddi gi sax boo demee Almadi fii lu ne nga fay gis nit ñuy liggéey mécanique parfois dañuy wàcc secteur bi lu ne nga fiy gis da ngay gaari oto yi yàqu yi sax boo xëyee dañ ciy fekk ay préservatifs yi kenn xamut pour mu réglé wu ñu luye appartement yi si jëmmam ñu ngi luye booy yi bu fekkoon booy ñoo jàppale que leen luye si kaso benn 6 mois bu loolu léegi mu dakk kenn ku ne ak sa copain ak ni la éduqué éducation yi bokkuñu ñu yar xale yi jàngal leen rek. non bi léegi daal léegi état bi gën a war a dëgëral def ay kii gën a mettital sanction yi kuñ si jàpp def exemple bu metti sa kaw ñeen ñi mën tiit bañ ko defatee. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ci jamonoy nawet bi nag ak ndox mu bari mi ñi nga xamante ne dañuy yor ay ndaamaar wala sax ay moto dañuy faral di am ay panne yu metti ba tax rek di dem ci garaasu mécanicien yi suñu ndaw di Astu Balde ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage ñu teewlu. dawalkatu moto Jakarta yi ñu ëpp ci ñoom waxtu nawet ci Ndakaaru dañuy dëkkaale ak njaxare
lu waral lu ni mel bokk na ci ñàkkum gis client ak yi tamit taw bi di sotteeku saa su ne ci seenu kaw. Quand il y a les intempéries. jamonoy taw bi day metti trop ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey ci biti parce que booy dem da ngay dajeek taw bi boole ci bopp tamit yoon yu bëri day am ndox doo mën a jàll. Les routes défoncées par endroits. qui est surtout dans la tey bu ñu jëloon exemple banlieue fële ca Guédiawaye foofu yoon yu bëri sax day dagg doo mën a am accès ci yenn endroit yi loolu yëpp dañ koy daal di jàgganteel surtout sax bu taw bi bëree lool. sont abondantes. ku wax oto wax entretien rawatina ci jamonoy nawet looloo waral garage mécanique yu bëri di faral di am ay oto yu ñuy dépanner. période bii nii électronique yi ñooy ëpp lu ñuy panne Ford yi ñoo ëpp lu ñuy panne mooy électronique yi waaw. am ñoo xamee seen oto day fekk ndox mu bari ñu dugal seen oto te boo dugalee oto bi day naan ndox da mën a yàqu sa moteur ba pare ndox yi ngay xuus nii yu bari mën na yàqu organe yi. waaw panne yi moom xam nga gars yi dañuy sooxale ay panne quoi ndax da ngay gis ñun tubaab bi fu ñu royee maanaam boo doon changer plaquette da si boole disque bi boole si yenn détails yëpp yu muy jox yu circulé da koy changer mais ñun lu ñu amal importance mooy plaquette bi jeex na plaquette kese la ñuy changer suñu yoon nekku si disque bi dagg na wala jeex na te disque bi si kaw plaquette bi lay tourné wu waaw bu dee da nga am moyen nag da nga war a changer disque bi changer plaquette mais ñun moom lu ñu suñu farataal mooy plaquette kese wala paysan yi gis ku panne plaquette dem jënd ji benn plaquette mottali ko ak beneen plaquette bi il est mu jënd 4 plaquettes parce que oto bu ne 4 plaquettes lay am. dawalkatu oto yu bari ak i Jakarta maan dañuy faral di teggi ay yoon ngir ba ñu dugg ci ay kàmb yi nga xamante ne daf leen di indil ay panne. mais nous qui avons ñun dawalkatu moto yi dañoo war di def ndànk di ànd ak prudence tamit parce que tey boo mbokkanteeg oto presque ci yow lay gën a métti sa moto day yàqu boole ci tamit mën nga ci amee ay gaañu yu métti loolu moo waral ba tax chaque jour dañoo war di ànd ak prudence bu ñuy dawal ci tali bi. le plus prudent possible tout le temps. dawal ab oto jamono nawet doonul lu yomb rawatina su oto bi amee ay mbir yu jagadi lu mel ni que ñàkkum ab courant gu doy wala vitesse gu ëpp wala sax di sooxaale ak ay pneu yu baaxul yu ni mel mën naa jur ay accident yu doy waar ci période nawet bile. ñu àddu wax ci leneen dund bi nag dafa faat ab xale bu góor bu toll woon ci fukki at ak ñaar fële ca Tambacounda ca quartier bu ñu naan Saare Gileel boobu leen ndaw nag dafa nekkoon di fo rek ci jamono ji nga xamante nag mu ngi taw ba loraange daal ci mujj dugg rek dënn bi daal di koy jël bakkanam moom mi le sax mooy juróomeelu doomu aadama bu faatu ci ab dënn fële ca région bu Tambacounda bi ñu ndortee rek nawet bi ba léegi ñaar nag jot nañoo faatu fële ca diwaan bu Kolor kenn ca Goudiri ak keneen ca fu ñuy wax Payar. dañuy dem ba diwaan bu Niger kuréel gi ngànk CEDEAO ñu yónnee woon rek ngir ñu amal ay waxtaan ak way fépp yu téye nguur ga foofule ca boobule diwaan mujjee nañu gisante ca ñàmmee ba tax général Abdourahmane Tiami mi jiite way fépp yu di xam ne nag jot nañu may leen rek ñetti at ya nga xamante ne nag dinañ si mën a amal ab période de transition maanaam rek joxewaat nguur gi civil yi. boobule délégation bu CEDEAO nag ki ko jiite woon mooy ki fi nekkoon président bu Nigéria du Abdul Salami Aboubacar moom mi la nag mujj na sax gisante ak président bu Niger di Mohamed Bazoum bi ñu jàpp ca jamono jile yaatal yi ak Seydina Omar Diop. gannaaw coup d'état bi amoon foofu la ca diwaan bu Niger ni ki samedi ji weesu nag doon nañu amal ab waxtaan ba général bi nga xam ne rek moo di Aboubacarine Tiani daal di na ci àddu mu nekk nag ki nga xam ne rek moom moo daal di yanu pouvoir bi ci jamono yi waaye nag gannaaw ba nga xamee ni ñi lay di waa CEDEAO ñëwoon nañ fa dalal na leen waaye itam waxtaan na ak ñoom ci anam bi mu war a waxtaanee ak ñoom ba gannaaw ba ñu jéemee ay yoon lu jëm ci waxtaan te mujjuta ànd moom it muy rafetlu bu baax a baax li nga xam ne rek moo ñoroon waxtaan wi muy génnee dëkk bi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekk ñaari camp yëpp di ko rafetlu loolu waaye terewul itam waxtaan nañ ci anam bi mu waree lu ni mel nag xewoon na fa ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru sulet bi ñu weesu la ñu amaloon li leen di coup d'état bi ci noonu nag ñuy xam leen yeneen i dëkk yi nga xam ne rek bëgg nañ cee dugal seenub loxo ma nga leen di dànkaafu bu baax a baax di leen xamal ni ñu gën a xoolaat seen taxawaay ak
nañ lañu war a duggee ci moomu le mbir waaye itam beneen constitution bu yees daal di nañ koy taxawal ñoom militaires yi nga xam ni rek ñoo yor boobu lépp réew si jamono yi muy réew pa Niger waaye itam lépp lu jëm ci wàllub daan bi nga xam ni CEDEAO jël na ko ci wàllub koom-koom gi ak dund gi ak yeneen ñoom it ña nga ca bëgg amal ab waxtaan waaye itam di dànkaafu bu baax a baax CEDEAO ngir ñu gën a xoolaat ñoom it anam yi ñuy jël gannaaw loolu itam demoon nañu daal di seeti ki nga xam ne rek moo fa nekkoon njiitum réew gannaaw bañ ko rek daal di tegee loxo moom ak ay njabootam ak famille am waaye ñu ngi xamle ni ñu ngi ci jàmm ju wér ñuy xamle itam ni ay doomu Sénégal yu nekkoon foofule toll nañ ci lu ëpp 200 téeméer ñoom it yóbbuwaat nañ leen seenub dëkk waaye itam gannaaw rapport bi nga xam ne rek UNICEF daal di na koy génnee ma ngay xamle itam ni lu toll si 2 millions ci ay xale soxla nañu dund jaar yoon foofule ca diwaan bu Niger avant lu ni mel di am. ci jamono yi itam mu wax ne rek ci atum ren lu toll ci 1 million yu toftal juróom saytu nañ ni dinañu am yooyu la jafe-jafe seeni at nag boo ko xayma daanaka lu gën a tuuti juróom jàpp juróom lay daal di tollool waaye itam lu toll ci 4 téeméer ak fanweer ci ay junni ci ay doomu aadama dinañu daal di dund ci ay jafe-jafe yu metti ci wàllu dund ndax lu ni mel moo ko daal di waral. fukk ak juróomeelu sommet bu Johannesburg ñu ngi koy xaarandi nag ñaar fukki fan ak ñett ak ñaar fukki fan ak ñeent ci weerum août bi ñu nekk njiitu réew bu Sénégal Macky Sall nag ñu ngi koy xaarandi te boobu leen ndaje moom mi la sax dina jógee ndiki ëllëg ci diwaan bu Ndakaaru ngir wutale rek fële ca Afrique du Sud ginnaaw bi ko naataangoom bi di Cyril Ramaphosa di njiitu réew bu Afrique du Sud daal di koy invité ca boobu les sommet BRICS nag Brésil Russie Inde Chine ak Afrique du Sud ñoo ko daal di seex ci boobule fukk ak juróomeelu sommet nag dinañ ci amal ay waxtaan yu yaatu thème ren bi nag ñu daal di koy dippee rek BRICS ak Afrique partenariat pour une croissance mutuellement accélérée un développement durable et un multilatéralisme inclusif njiitu réew mi Macky Sall nekkit njiit ci forum sur la coopération sino-africaine moom tamit dina bokk ca waxtaan wi diggante réew bu Chine ak continent bu Afrique nga xamante nag ay njiitu réew yu nekk ci diwaan bu Afrique dinañ amal waxtaan bu yaatu ak seen naataango bi di njiital république populaire bu Chine. dañuy àddu wax ci xibaaru tàggat yaram li gën a fës ci week-end bi dañ ci ànd ak Ibrahima Mansali. 2 juin 2019 daanaka ci lu toll ñeenti at biñ ko gëjee football lii di coupe de la ligue sénégalaise de football mbasum Covid 19 tax na ñi daal di koy abandonné atum 2020 ak 2021. finale coupe de la ligue ci week-end bi lañ ko doon footballé Teungueth FC moo daal di jël boobule raaya janoom ak stade bu Mbour niki samedi bi bu ñu génnee ci stade Lat Dior bu Thiès ginnaaw match nul ci temps réglementaire bi ak prolongation bi Teungueth FC daal di imposer 3-0 ci série de tirs au but. Coupe du Sénégal atum 2019 champion du Sénégal en 2021 Teungueth FC daal di yëkkati trophée bu njëkk ci coupe de la ligue préliminaire aller de la coupe de la confédération africaine bu football CAF Casa Sport daal di nermelu digganteem ak étoile filante bu Ouagadougou 1 but partout ci jongante boobule sax daanaka Ziguinchor waaye dinañ ci am regret ginnaaw bu ñu amee penalty ci à la 90e minute ñu daal di koy raté match retour bi faw ñu daal di imposer boobu nag ñu ngi koy xarandi fële ca Bouaké Côte d'Ivoire une semaine après ci beneen wala premier tour préliminaire de la Ligue des champions africaine Génération foot bi nga xamante ne amoon na benn sortie bu mucc ay fële ca Guinée Conakry ci janoom ak Afia FC 0 but partout match retour bi ñu ngi koy xarandi 26 août ci stade Lat Dior bu Thiès vainqueur double confrontation yooyu la sax dina jàkkaarlool ak Wydad bu Casablanca mi nga xamante ne moo nekk vice champion bu compétition boobule ba tey ci football finale coupe du monde féminine de la FIFA Australie Nouvelle-Zélande 2023 mi yemook ak 9e édition Espagne daal di nekk sacré champion ginnaaw bu mu doon laale ak Angleterre mu daan ko benn bal ca dara. ñi jeexale ko ak basketball tournoi préqualificatif des Jeux olympiques de Paris 2024 gaynde yu Sénégal yi niki démb dañuy daal di nermeeru ci kanam Camerounais yi 80-74 défaite boobule sax tax na gaynde yu Sénégal yu basketball mënuñu participer tournoi qualificatif olympique Paris 2024